sunu yaay ji moom xamoon naa ne ndawtalam dina ñëw ci xew li mu yéex ak mu teel déglu leen bu baax wàllam ci xew li. lu góor bu sol ndam bi dina dem ci Zarko dina am ndam lu rëy du may waxantu nag du may waxantu. buur géwél kon de man buur xaw ma sax am na ñetti soxna bon diggante buur géwél ak Sa Thiès donc li nga xamante ni bu daanoo ci combat bi ragal naa sax mu bàyyi bëre te day daanu. day daanu. Zarko da koy daan. Zarko da koy daan. léegi nee na problème amul parce que après tout ay xarit lañ. waaw ay xarit lañu comme ni mu waxee ci kii mais buur géwël dafa nekk ci làmb ji di nekk ci biir làmb ji soo nekkee ci biir làmb ji tamit nekk consultant waroo far. surtout ngay jàkkaarloo nit jàkkaarloo noonu ba ma xool la nga ne ko yow dañ lay daan dafa nekk loo xam ne rafetul. loolu keneen moo ko mën a wax jàmbur mais buur géwël bu jàkkaarloo. waaw mi ngi noonu waaye doo fi toog nekk naan ay kii laay faral wala kële laay faral parce que loolu indiw la fi tey boo demee ba jàkkaarloog doomu jàmbur ne ko yow dañ lay daan kon yow am na ci loo teg wala ndax dangaa far wala yàgg beneen adversaire am da ngeen a jàkkaarloo loolu moom rafetul. ni mu koy mën a waxee tamit dafa juum rek mënoon na yem ci ni muy def ci làmb ji di wax mais jàkkaarloog nit ñëw ne ko dangaa far rafetul xëy na nag gis na léegi Sa Thiès am na ndam mën na ñëwaat retourné waat naan waxewu ma ko noonu wala defewu ma ko noonu mais ci ay kàddu sax dafa rafetul. waaw loolu moom buur moom dafa juum moom. effectivement. waaw woo ko ba xam ndax di nga ko jot. lii waaw buur li muy wax waa koñ ba. te ñetteel ba la nekk. waaw lan lay wax waa koñ ba fu mu toll nii day fay téléphone am parce que lii dafa rafetul sax. dëgg yàlla demul ci awa bi demul ci ñaareel bi ci ñetteel la mais sori lii gën a sori xam nga kër ñett yi doo ko xam. fi ne day dem ful ko du sori. bu fekkee li may wax ni du dëgg man may naa leen ngeen ni ma du dëgg garaawul quoi mais moment bi c'est pas le moment ñun sénégalais ñu ñuy orienté di ñu nax ci ay làmb di ñu tënk ci ay làmb ay ndaw lañ dajale ay ndaw 25 ans 18 ans 25 ans ñoom lañ dajale yóbbu leen stade wallahi wal azim lan lañ ci mën a jàngal ñun ak lan lañ jàngal xale yi agressivo mooy maanaam nit ku ñàkk teggin nit ku ñàkk kersa ak chaque jour loolu lañ ñuy wan ci télé yi di ko jàngal xale yi mooy ay mag yuy saaga ndey devant tous les sénégalais ay mag yuy bëmaxante ay mag yuy sottante ay saw ay mag yuy ngembu ba pare di julli ay mag yuy ngembu nee na dañuy sant yàlla ay loolu la ñuy jàngal ndaw yi di ñëwaat. billahi wallahi wa taalahi Zarko day daan. Zarko day daan Sa Thiès. billahi wallahi wa taalahi. mais xamoo fu ndam li féete. waaw non ndam moom. guddi Zarko la ko yëg. Zarko day daan Sa Thiès. ci fan nga teg loolu ci làmb wala ci mystique wala ci làmb. côté làmb. ah. côté mystique. ci côté mystique. ah. ci côté làmb. yi di ñëwaat moo tax bu ngeen xoolee nouvelle génération bi xool leen booy yi koo wax mu naan la dagg sa yaram ñun loolu la ñu jàngal te moment bii nii guerre mu ngi ñu ngi naan guerre ngi ñëwaat de te pourtant da ngeen a fàtte woon crise mondiale dañ ko doon wax sénégalais naan loolu du am bi mu ñëwee dañu sonn ñu ñëwaat ci Covid bi ñun leen Covid a ngi ñëw sénégalais garaawul topp làmb ji te pourtant bi mu ñëwee da ngeen a sonn ñaata nit a ci dee te pourtant Covid reyu leen de xiif moo leen rey léegi ñu ngi waxaat ay wàllu guerre de ba léegi sénégalais yi démb nee nañ dañoo tëgg làmb Sa Thiès ak ki ñu naan Zarko kan mooy Zarko moo taxaw devant tous les sénégalais yi di saaga ndey Sa Thiès barki démb moo taxaw devant tous les sénégalais daggal sama doom di ko seetaan muy dagg saaga ndey après sama doom bi am 10 ans wala 12 ans day yaakaar loolu dafa war quoi kooku mooy Zarko kooku mooy Sa Thiès léegi ñaar ñooñu lañ dajale woon ñoom ñaar ñoo doon bëre quoi léegi ñu ni doom Moustapha Gueye bi léegi sénégalais yëpp daal di topp ci doom Moustapha Gueye lan la ñu tekkil ak lan la ñu jariñ ak ban avancement la ñu amal ñu ne kii doomam la rek sénégalais yëpp topp ko jigéen ñi góor ñi ndaw ñi ndeysaan ñëpp topp ko te ndeysaan amul sax doole jum foowee ñu xërtal leen ci loolu mais pourquoi pas ñu xërtal leen ci tool yi pourquoi pas ñu xërtal leen ci bay ceeb pourquoi pas ñu xërtal leen ci bay ñambi ak supame ak carotte pourquoi pas ñu xërtal leen defar ay ployé pourquoi pas ñu créer ay liggéey mais ñu ñuy créer ci ay làmb ci foo démb suñ temps yëpp ñu jël ko xaaj bi kenn julliwul ñëpp concentré wu ci Sa Thiès ak Zarko kan moo ci gagné ci yéen au contraire da ngeen a perte parce que jënd ngeen connexion am na ñoo xam sax ndeysaan boo demee reeruñu ndax seen mbër lañ daan kan mooy seen mbër waaye jéem leen a daan seen mbër waaye kan mooy sa mbër mooy ngi ngay fexe ba dund ci jàmm ni ngay fexe ba dund ci liberté ni ngay fexe ba kenn du la noot ni ngay fexe ba coono bu amee yow doo ci bokk loolooy sa mbër mais non dañuy orienté à chaque fois ci lu bon
dañuy orienté à chaque fois ci loo xamante ne amuluñu njëriñ moo tax sénégalais xamul vacances sénégalais xamul été ak hiver xamu ko de comme ñu ni la été am na nga dem nga jël sa 15 jours vacances sénégalais xamu ko ñu ni hiver am na décembre nga war a déedéet sénégalais xamu ko dañ leen di nax quoi borom alal yi ñoom ñooy monter lampe yi seen doom yi nekk ca kanam ñun ñuy supporter à chaque fois ñun est-ce que ñun àdduna bi dañ ci war a doon ay supporters ñun sénégalais man dama yaakaar ñun sénégalais yi wallahi wal azim supporter lañ nar a doon ci àdduna bi supporter chaque jour dañuy supporter mais kenn duñu supporter te amuñu mbër chaque jour dañuy daan chaque jour dañuy daan chaque jour que jëfee dañuy daan démb lan gagné lan man sama jàngat démb maa ngi seetaan làmb ji démb damay seetaan làmb ji quoi ma gis kuy yuuxu di ray boppam ci lan lay ray boppam te pourtant de amul sax lu mu dëkkee tey barke Seydina Mohamed am na ci ñoo xam ne amuñu sax lu ñu dëkkee tey jii amuñu lu ñu dëkkee dañ koy lijjanti te démb ñu ngi woon ci làmb ji quoi am na koo xam ne mu ngi woon toog di seetaan télé te sóoraalewul ni suba daa war a añ daa war a reer daa war a ndékki léegi tey jii bu yeewoo lan lay ndékkee mooy benn kaasu café ak fen ak toog ci bopp koñ bi di werante loolu lay mottalee làmb ji bu demee ba tension boobu jeex ñu daal lay sampal Siteu Balla Gaye mais yéen kañ ngeen di yeewu yéen askanu Sénégal kañ ngeen di yeewu man laa leen di laaj kañ ngeen di yeewu yéen ku bon ngeen di dooleel ngeen di may doole mais kuy wax dëgg da ngeen koy teel a éliminer kuy saaga ndey ñàkk teggin ñàkk kersa di leen xërtal ci ay waykat di leen xërtal ci ay mbër di leen xërtal ci mais Serigne Sam Mbaye kenn du ko waxtaane oustaz Adi Niass kenn du ko déglu Cheikh Mouhidine Samba kenn du ko déglu barki Serigne Saliou Mbacké chaque jour ci ay nax ay fo kan lañ gën a xool ak kan lañ gën a concentré wu mooy ki leen di saaga ndey ñi leen di daggal ay saaga ndey ñàkk ay teggin ñàkk ay kersa ñooñu lañ concentré wu di leen mais ki leen wax dëgg duñ leen déglu mukk ci àdduna mais ñun Sénégal ñun subay Sénégal lan la quoi wala ñun dañu war a concentré wu à chaque fois ci làmb ji ñun dañu war a concentré wu à chaque fois suba ci làmb ji nii moo tax à chaque fois xoola sénégalais yi dañuy bañante des fois kii bu yore oto day mer mais faaw nga mer parce que nanga woo liggéey làmb ji rek nga topp ak football ak politique sénégalais moo dàq politique sénégalais moo dàq làmb mais du daj mukk ci àdduna sénégalais moo dàq politique mais du am ndam mukk ci àdduna sénégalais moo dàq bëre mais du daan sénégalais du daan chaque jour dañ koy daan sénégalais crise bi dañ leen a daan Sénégal crise bi fi amoon 2008 dañ leen a daaneel Sénégal Covid bi fi amoon 2019 billahi dañ leen a daaneel léegi ñu ngi dégg guerre te dañ leen di daaneel te gis nga daaneel bii di ñëw mooy gën a yées xool li ñu yor ci ay àll xool li ñu am ci ndox boo demee Rosso la fa nekk ci ndox naturel ñu yor ay àll ay hectares yi hectares mais orienté leen ndaw ñi ci tool yii ngir yàlla ak yonente bi lan moo tax ñuy orienté ndaw ñi ci ay dugg gaal ñëw ci Europe bii lan moo tax ñuy orienté parce que buñ nekkee biir Sénégal duñ leen considéré ay làmb lañ leen te ñëpp mënuñoo doon mbër ñëpp mënuñu bëre léegi ñeneen ñi dañ leen di aj ci kaw teg leen ci saisi ñu toog di seetaan ba pare ñu encaissé seen xaalis ñaar ñooy nekk ci digg ñooy encaissé sëriñ si wër leen di fen kenn ku ne naan diwoy daañ gars yi capturé loolu dugal ko statut lan ngeen ci gagné damay laaj ba tey yéen lan ngeen ci gagné te pourtant ki leen di fen tey moo leen di fen suba de te suba xoolal ñoom ñëpp ay génnaat am sañ-sañu wax Sénégal dafa yomba nax léegi ñu fàtte fen yin fenoon ki doon waat ci yàlla naan diwoy daan yor kurusam takk ay njëllam naan diwoy daan kooku 2 jours gars yi fàtte ko mu génnaat di wax te du xoolal duñ fàttaliku ne kii fenkat la kañ ngeen yeewu ñaata làmba fi jaar depuis manga ba léegi ñu leen di nax di diwoy daan te ñu doon wax ba léegi ñoo ngi wax sénégalais yi ñooñu la ñuy toppaat dem li ñuy korkoral ndànk di ko am di ko gañe ci ñooñu la ñuy demaat di leen ko jox ñu leen di ñaanal mais sëñ bi ñaanal leen seen bopp te bañ a xeeb seen bopp fi leen yàlla teg ak li yàlla def ci yéen ak xel mi yàlla def ci yéen utiliser wu leen ko mukk te du ngeen ko mës a utiliser lii mooy ban xeetu dund sénégalais gaaw na mer sénégalais rëy na te ku rëy ku diis da ngay diig sénégalais boo waxee mun la nit ay garabam te pourtant nit du garabam parce que bu doon nit ay garabam ñun nit ñi du ñu rey nañ leen jéem a nite nit da ngay nite mooy garabam nañ leen jéem a nite démb lu ngeen gañe démb lan ngeen gañe damay laaj lan ngeen gañe te léegi ci kanam tuuti ci kanam léegi Sa Thiès génn jëlaat seen temps toog yor micro bi te du ngeen dégg mukk mu wax lu neex yàlla wala mu wax lu lay déedéet maa ngi sant diw
maa ngi sant diw maa ngi sant diw mais yow mi ko doon supporté di yuutu doo dégg mukk mu sant la parce que xamula lijjantiwu la talu la sax te yow ndeysaan amoo sax loo ndekkee suba nga continuer ci loolu sëñ bi demal nga jéem a defi formation nga dem liggéey demal nga jéem a defi formation nga dem bala nga naan naam da nga faa nekk ba pare yow amugoo kër goo dëkk kër gi nga dëkk nawet baa ngi ñëw fàtteku leen nawet baa ngi ñëw te ñun suñu dëkk bi amul ay canal dañoo tabax kër yi noonu rek mais amul ay canal fu ndox mi jaar nawet baa ngi ñëw ngeen toog di seetaante la ba nawet bi bett leen ñuy yuuxu di génn kenn ku ne nan dafa metti gouvernement bi mais pourquoi pas ngeen jéem a jóg préparer seen bopp sëñ bi nawet baa ngi ñëw de après ñu indil leen léegi Balla Gaye Siteu ngeen fàtte nawet bi nawet baa ngi ñëw de dama leen di fàtte nawet baa ngi ñëw tamal suñu kër zeng la buy xiin muy taa du ma jéem a xool ban solution laa war a teg par bu nawet bi ñëwee du ma sonn mais déedéet damay dem ci làmb ja di supporter mbër bu combat bi jeexee ma waaxu ñëw ñibbisi su ma ñëwee mën naa sax jëlee feebar te kenn du ma faj xam nga fan laay mujjee ket di ma laajal dañ may laajal bu leen neexee bu leen ma déglu bu leen neexee bu leen apate bu leen tapate bu leen neexee bu leen partagé parce que li ëpp ci askanu Sénégal bëgguñu dëgg quoi xam nga lu ñu bëgg ku leen di nax ak ku leen di jay tey buñ sañoon damay taf fii Sa Thiès naan jàmbaar la Sa Thiès champion la ku la naxamoo ku la naxamoo non Sa Thiès dafa boo ko defee ñuy tapate di partagé dañuy kontaan ndax Sa Thiès lañ bëgg quoi mais bu dee dëgg gi may wax nii am na ñu naan sax kii dof la am na ñu naan kii daa bari wax am na ñu naan kii dafa soof te pourtant waxuma fi lenn lu may wax lépp dëgg la barki Seydina Mohamed li may wax lépp dëgg la lan laa wax nawet baa ngi ñëw ngeen dem ci stade ba di supporter ay nit su ngeen a supporter seen bopp yéen crise bi jaar na fi Sénégal crise bi dalaa daan sénégalais bi crise bi mu ñëwee dalaa daan sénégalais Covid bi mu ñëwee dalaa daan sénégalais ñu ngi déclaré ay guerre adduna bi jaxasoo na ngeen toppaat làmb ji wallahi walazim da leen di daan te boobaa mooy payoor bu boobaa mooy payoor bu ngeen seetloo gars yi nekk fii ci Europe bi Sénégal képp ku sa kër amul moodu barki Serigne Saliou Mbacké yaa nga souffrir parce que ña nekk foofu liggéeyuñu amuñ jotul liggéey parce que orienté wuñ leen ci liggéey mais fii da ngay xëy nga liggéey man maa ngi nii 11h laa war a dugg de damay jóg damay liggéey mais avant may liggéey dinaa wax ak sama xeet quoi sama xeet sénégalais yi ma woo leen ci nan yeewu nañ arrêté yi nekk man loolu moo ma intéressé nañ ñëw leen ngeen arrêté li ngeen nekk ngeen jéem a xool nan la ñuy def ba liggéey ba defar suñu Sénégal liñ yor ci àll liñ yor ci ndox ñun manqué wuñ dara yor ay ndaw yu am doole ba pare ngeen di nangu ñu leen di dugal ci ay làmb di leen orienté ci làmb di jàngal suñu doomi ay saaga ay ñàkk teggin ñàkk kersa ay bëmaxante ay dóorante ay wokkante ay gajjante ay saagante nday ñun loolu la ñuy orienté ñun ci loolu la ñuy orienté te pourtant Serigne Sambay da daan wax naan sama vidéo yi di leen ko dagg ndax nan dem ba jëmmi jamono ku leen di wax dëgg de dafiy néew bu ngeen dee ba toll foofu ngeen di dégluwaat vidéo yi fii la jamono ji toll ana oustaz Ady Niass anam ci xam-xam kenn du ko siiwal kenn du ko waxtaane kenn du ko capturer di ko dugal statut mais xam nga kan la ñuy capturer mooy ñooñu noonu di saaga waate ak ñu naan di saaga mais bàyyi leen xel seen bopp dund gi gis nga li fi nekk pour ñun la nañ ko dund mais nan lañ koy dundee ak ci yan condition lañ war a nekk ba dund ko mais ñun ñëpp fi mu ne kenn ku ne yaa ngi toog stressé wu naan man sama vie dafa metti di xalaat nan laa war a def te dencoo 100 francs te yaa ngi ci 50 ans kii dencul 100 francs te mu ngi ci 40 ans kii mu ngi ci 39 ans te dencul 100 francs amul sax kër terrain sax amu ko te ba léegi moom nee na wërsëgam ñëwagul te pourtant ay atam a ngi dem de day jékki-jékki rek lemu ñu koy ketal lii mooy Sénégal lii mooy sama réew man lii mooy Sénégal lii mooy Sénégal yaa ngi doxantu de yaa ngi dem yaa ngi dikk yaa ngi doon tëdd yaa ngi noonu tëdd sa lal de sàggoo sa mbàjji muur lépp ba mu des bopp bi nga yor sa téléphone di ma déglu calculer ñaata at nga am yonent bi moo fi gën lu yàlla sàkk yonent bi ñaata at la nekk ci kaw suuf te képp kuy jullit war ngaa xam ni man de bu ma ko sutee fan rek tawfeex la waaye da nga war a jàpp ni man du ma ko sut fan yow yaa ngi ci 40 ans ba léegi amagoo kër defagoo dara mais yaa ngi noonu tëdd yow yaa ngi noonu toog sa saal de tegale say tànk yor téléphone bi di ma déglu ñaata at nga am ak loo am te pourtant ba léegi amagoo jabar amagoo doom te yaa ngi ci 40 ans ba waxee mu ne sama vie jotagul te boo dolliwaatee 20 ans si say at sa vie jeex na dañ lay leel
léegi ñun ci programme yooyu ci lañ nekk quoi ñu ñuy nax chaque jour ci programme yooyu ci lañ nekk ñu ñuy nax koo ci gis mu ngi am 40 ans boo waxee mun la ñun jeunes yi moom amagul sax terrain bu làmb ji démarré muy werante nee na yee daa werante ba daa mer nee na mbërëm daan nañ ko nee na reerul waaye yow sa mbër mi nga tiim nag te daanagoo ko julli sax defu ko mais nee na daa mer ndax dañoo daan mbërëm te yow daanagoo sa mbër mi nga tiim yow tabaxagoo kër sampagoo kër takkagoo jabar defagoo dara waxtu julli yi sax bu defoo ko yow nga ni da ngaa mer ci Sa Thiès mi saaga devant tous les sénégalais démb yow nga ni da ngaa mer ci Zarko mi daan mi taxaw def saaga devant tous les sénégalais xamul dara lu baax du ko def du ko wax ay xëppante ay saw jël turu yàlla bi di ko sotti seen kaw ngembu jël seen jëyi ni dañuy sant yàlla di juutu sangoolu xasaw yéen kooku ngeen supporté yéen sénégalais yi kooku ngeen supporté quoi lii mooy sama réew lii mooy Sénégal ñun ak lii ba kañ 1960 ba léegi jamonoy Senghor mooñ daan naxee ay lan ñaa leen tabaxal ay duus ngeen di ci kii seen kii di ci kii Abdou Diouf bi mu fiy jóge moom nee na xamul woon sax kilo suukar lu muy jar xamu ko woon xamul woon sax li kilo suukar di jar Ablaye Wade moo doon jéem mais sottiwul parce que mag la Macky Sall ñëw di jël sunu alal di ko séddale ba pare ray sunuy doom tëj ñenn ci kaso bi amuñu kenn yaakaar ci kurul Seydina Ousmane Sonko ñu di ko néewal doole di ko waxal lu bon pour bëgg nuñ ko éliminer yéen bëggu leen lu baax moo tax fi mu ne li ma xam ba xam ko mooy na kenn ku ne jël say décision na kenn ku ne jéem a préparer sa bopp même bu dee benn kër goo am fexe la am sa benn kër te ngay dundal sa bopp li des ci àdduna ku ci yaakaar noflaay nax nga sa bopp noflaay jeex na ci àdduna bu fekkee nit ñi dañu ànd ak seen xel te duñ demee ak seen xel fii la réew mi toll booy wax dëgg duñ la déglu xam nga ku ñuy déglu ki leen di saaga nday ak di leen wax ju bon moo tax na gars yi tal seen bopp moment bii nii profitool bala nga am 45 ans 50 ans normalement war nga mën a taxawal kër war nga mën a teg say doom ci bonne condition jéem a tal sa bopp tuuti ku ci talul sa bopp barki Serigne Saliou Mbacke ci perte ak ñaan ngay mujjee de moo tax sénégalais koo wax mu ni maa ngi sant diw looy santaate da ngaa ñaan dañ laa dimbali moo tax ngay sante ñaan kat moo tax à chaque fois boo leen seetloo dañuy ñaan rek di ñaan di leb te duñ fay koo ci fayeeku sax da lay mere parce que amul lum la fayee te teg nga ko pression moo tax boo koy fayeeku da lay mere ñoom seen lépp dimbali ma kenn dimbaliwu ma kenn jàppaliwu ma yow looy xaar ku la dimbali yow nga judd màgg doon ponkal mu am doole pato làggoo ànd ak xel naan kenn jàppalewu ma te ngaa jàppale sa bopp mais toppoo lu dul làmb ji bu làmb ji jeexee nga dem ci Barcelone Madrid waaw bu foofu jeexee nga dem ci politique bi Macky Sall Sonko yow sa vie yëpp ci loolu nga concentré wu ba kañ moo tax à chaque fois dañuy stressé wu dañuy mer xool leen instant ñu ngi mer ba pare jaaxle seen xel yi du dal parce que dañoo gëm yàlla mais wóoluwuñ ko te en plus dañoo sababluwul chaque jour li ñuy yaakaar dañ cee nekkul moo tax chaque jour dañuy mer dañuy jàmbat foo leen fekk dañuy jàmbat dund bi dafa metti dëkk bi dafa metti man awma dara man awma lii naa xoolal tubaab bi dañuy liggéey barki Seydina Mohamed dañuy liggéey fajar man lañ dem ba yàq ma man fi ne fu 6 heures jotee yeewu naa fu 6 heures jotee yeewu naa tubaab bi dañ maa yàq ci côté boobu maa ngi xalaat maa ngi teg ay programme léegi teg samay projet bala maa toll fii la rek lan laa war a def. Buenos días. Lucho me puede dar un nube por favor. sama gars yi yeewu leen di nelaw rek xaw ma kañ ngeen yeewoo xoolal tubaab bi kii paala ba léegi mu ngi liggéey barki Serigne Saliou Mbacke yéen ngeen lànk ni du ngeen liggéey topp lamb ji rek. Paco, me voy a sentar aquí y me trae un paella. Tráeme un paella marisco de 5, por favor. Una reserva. María, un nube, por favor. Un nube, por favor. Paco, paella mixta de 2.
sama gars yi Lucho